asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaari fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu sell ak deegu dal ak delluwaay bu nekkul gàcca allahumma inni as'aluka aysatan naqiya wa miitatan sawiya wa maraddan ghayra maghzin wala faadix allahumma inni as'aluka aysatan naqiya wa miitatan sawiya wa maraddan ghayra maghzin wala faadix xadiisu bis bi jëleef na ci sawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi su mosaana julli ba noppi su bëggee jug day wax astaghfirullah ñetti yoon daal di wax allahumma anta salaamu wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam xadis bi abu daawud génnee na ko an sawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida araada an yansarifa min salaatihi istaghfara salaasa marrat summa qaal allahumma anta salaamu wa minka salaamu tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h11 muy juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn tisbaar 13h33 di benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 18h48 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett gee 19h59 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h25 di juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom di so 18h44 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin